bismillahi rahmani rahim wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi topp Ndanghnar TV fii ci ndànk ñu dellu si waat rek di jéem joxe li nu dige woon te ñu tudde woon ko manhajul islah, muy yoonu jagal mbaa bopp ñu ne yoonu defar mbaa defaraat, ndax baat bi gën a oyof, baatu olof bi gën a oyof ci ñu bari. te ñu ngi woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu doon xeex shirk ak shirk yi am léegi. ñu waxoon ne bu ñu bëggee jagal faaw ñu xool nan la defoon ba jagal. ku ne xam na ni la mu dajaloon ci shirk, comme ni ñu waxee ci waxtaan wi weesu ne shirk du rek ay xërëm yu ñu samp mu nekk ay stati yu ñuy jaamu. ni mu amee léegi noonu la amee woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amoon na ñoo xam ni seen qabila, maanaam seen xeet lañ daan jaamu, xeet wi ñu bokk, xeetu arab yi ñu bokk, moom lañ gëm, moom la ñuy jaamu. nga dégg benn shaar di wax ci ñoom: wa hal ana illa min ghuzayyata in ghawat ghawaytu wa in tarshud ghuzayyatu arshudi. man daal ci xeet wi ñuy wax ghuzayyatu rek ci laa bokk. soo Ghuzayya jubee, xeet wi ma bokk su jubee ma jub, su dëngee ma dëng. kooku xeet wi lay jaamu. nga gis ci seen way alha bani taglibin an kulli makrumatin qasidatun qaalaha Amru bnu Kulsumi. Amru bnu Kulsum bokk ci bani tagliba. bi ñu amee problème ak bani Bakrin te ñu nekkoon ay dëkkandoo ci histoire bu yaatu, waaye rek lañ ci soxla ci diggante Amru bnu Kulsum ak Amru bnu Hindin. gis nga xasidaam bu yaatu boobu mu def: ala hubbi bi sexniki fasbaxiina wala tubqi xumural andarina. xasida bu gudd boo xam ni moo bokk na ci xasida yi gën a siiw ci xasaidu arab yi. wax ci tiitar yu bari. ci lay wax banaan ci biir: ida balaga radiu lana fitaaman taxirru lahu ljawaabiru saajidina. ne la seen ki juddu ci ñun su demee ba mat a fer sax jàmbaar yëpp dañ koy sujudal ngir ragal. di wax ci biir: wa anna alxaakimuuna bima aradna wa anna naziluuna bi xaytu shina. ñun daal ñooy ñi nga xam ne xeet yi nga xam ne lu ñu neex rek loolu la ñuy àtte, te fu ñu neex ñu wàcc fa. di wax ci ndamu yu bari yoo xam ne xajul fii ba naan: ala laa yajhalan ahadun alayna fa najhala fawqa jahlil jahilina. bu kenn dof nag ba tooñ, su boobaa ñun dañuy daal di wàññi ko rek gën a dof ñëpp. ba waa ji wax loolu ne bani tagliba bépp tedd nga ba waroon a am ci àddina, moo xam tedd ngay diine la, moo xam tedd ngay ngor la, moo xam tedd ngay leneen la, fàtteloo na leen tedd nga jooja xasida Amru bnu Kulsum boobu. kon nga gis ne am na ci bani Bakrin ku koy waxee beneen waxin: alha bani taglibin an julli amrihimu qasidatun qaalaha Amru bnu Kulsumi. ba tey baax na ne bani tagliba daal xasida bi Amru bnu Kulsum waxoon fàtteloo na leen lépp lu màgg wala lu gën a màgg wala lu gën a rëy ci seeni mbir. su ko defee kon shirk yooyu bari ci jamono boobu ak jamono bi ñu war koo xeex, war koo dindi, waaye nag duñ ko xeexe jaasi, duñ ko xeexe gëddaate, duñ ko xeexe yuuxu. am na méthode bu ñu war a jaar ba jële fi yooyu, te mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaro: wa jaadilhum billati hiya ahsan. gis nga yonent yàlla Moussa sax bi nga xamee ni yàlla yónni na ko ci Firawna mu ànd ak Haarun, daf leen ni
fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yaxsha na ngeen ko wax ju nooy yàlla yónni ay ndawam ba pare na ngeen ko wax ju nooy wax ju sedd wax ju yiw ndax mu fàttaliku wala bu ragal. gis nga kon ndeke wax ju nooy wax ju tedd wax ju yiw wax ju baax dana defaraat ku yàqu woon dana defarit ku naroon a yàqu. su ko defee ñu xam rek ne àddina bi ni muy doxe léegi jaxasoo na lool rawatina ci ñun ñii nga xam ne dañ ñuy wooxee sëriñ wax dëgg yàlla. barki démb rek am na koo xam ni benn mbokk nekkul ci réew mi mu ngi ma yónnee benn message ndax wax yu bari yu muy dégg di ma wax ni mbaa du ñu yéen Sénégal googu mbaa suñu Sénégal gi du ñu dem sax ba dootuñu topp sëriñ. ma ne ko kay danañu topp sëriñ ki dul sëriñ lañuy topp. mun ma ku dul sëriñ ma ne ko ki dul sëriñ mooy koo xam ne dangaa juddu màgg ñu ne la Cheikh Sidi Mouhamadul Kunti ba ca Fask mooy sa maam yaa ngi jóge ci Cheikh Sidi Ahmadul Bakayil Kunti ba ca Walaata nga gàddu sant wi rek nag def ko jël cëriñ gi def ko marché def ko projet boo xam ne da nga koy dund di ci nax nit ñi waaye sant wi rek nga gàddu amoo lenn ci jikko ji. loolu mooy musiba te loolu buñ ko toppee musiba la moo xam ne du jeex. ma ne ko waaye ku mu munti doon ak foo mën a bokk ak xeet woo mën a bokk sa maam ma taxoon ñu tudde kër ga nga bokk sëriñ fa mu tegoon tànkam boo fa tegee sa tànk boo demoon ba àllu kaañ gas pax ca xeer ya dëkk fa mbaa nga dem ba jibaalu lub naan itam nit ñi dinañ la fa fekk di la teral par la force nit ñi topp la te buñ la toppee ci yàlla rek nga leen di yóbbu ndax yoonu yàlla rek ci nga jaar. gis nga Cheikh Sidi Mokhtar Kounti fi mu newoon fii ci Sahara bi ci désert bi di fi dund bu fekkee ni buuru Angleterre doon na ko yónnee ay addee di ko yónnee ay lingots or ni ñu ko nettalee ci histoire te booba communication bi am léegi amut woon buur bi nekk ba Angleterre Cheikh Sidi Mokhtar nekk fii ci diggante Mauritanie ak Mali ak Algérie ci désert bi mu xam ko ba di ko yónnee loolu kon topp yàlla rek moo am njëriñ jaar fi sa maam jaaroon. maam yi dañ daan defar maam yi defara leen taxoon a jóg waaye bu ñu jël mbir mi buñ ko jëlee jamono di dox ba ñenn ay benn nit jël sant wi rek gàddu ko def ko marché di ko dundee bu boobaa lu bari day yàqu. kon su ko defee daal nañu xoolaat fan la ñuy teg suñu tànk defaraat toogaay yi. loolu it mooy mën a tax ñu mën a jaar fa yonent bi jaaroon ba jagalaat li yàqu parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy ñëw yàllaa ko yónni yàllaa ko préparé wax ko la mu koy wax defar ko ak defaram addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla jox ko yàllaa ko yaral boppam ba pare jox ko diplôme bu kawe boobu ci yar boobu mu ko yar muy wa innaka la ala xuluqin azim bi nga xamee ni dem na ba yàlla defar ko ba mu jag ba yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ci la mën a taxaw defar àddina bi ci diggante ñaar fukki at ak ñett bi muy am ñeent fukki at dañ ko yónni mu def ñaar fukki at ak ñett la defaat muy juróom benn fukki at ak ñett mu wuy ci boroomam. loolu moo lay won ne jikko mooy defar da ngay am jikko ju baax ba pare soog a mën a defar nit. su ko defee kon ñu góorgóorlu defaraat jikko yi li nga xam ne ci wàllu woowu wàllu yàqu-yàqu yi bu ñu bëggee di ko topp di ko lim du ñu dugg fi ñu war a dugg waaye incha allah ci beneen jataay bii di ñëw ñu dugg nag ci yi nga xam ne yonent bi li ñu xam ci yi mu daan jëfandikoo saxaabaam yi mu àndaloo lañ daan jëfandikoo taabi'oon ya lañ daan jëfandikoo maam yu baax yi lañ daan jëfandikoo ba mën a defar nit ñi mën a yar nit ñi. dinaa di wax bis bu nekk ne li ñuy gën a jooy ci àddina bi muy terrorisme képp koo xam ne yaroo nga ci këru tasawuf te muy li maam yi doon dund yaroo nga ci këru tasawuf ñu yar la ci tasawuf nekk ci yow tasawuf bi maanal kalima su nekkee ci yow doo rey nit doo saaga nit doo xeex ak nit doo xuloog nit su la nit toojee sax danga koy baal loolu la mag ñi doon yare waaye léegi li nga xam ne mooy dox ci àddina bi te ñun ñëpp ñu janoog moom te kenn amu ci pexe ku dul yàlla
yàlla nañ ko yàlla defaral, yal na yàlla tàggat nit ñi ak boppam jikko yi mën a jagaat ba ñu mën a defaraat àddina bi. su ko defee ñu xam ne bu ñu nee manhajul islah fi ñu bëgg a jaar ba mën a defar àddina bi, mën a defar nit ñi, mooy rek fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon. te dinaa di wax bis bu nekk ni ñun diine ji fi Sayyidina Muhammad andi woon buñ ci jaaree àddina dina jag, àlaxira jag. barki dem rek maa ngi koy wax ci jumaa ji defe naa wala feneen laa ko waxee. dinaa di wax ne doomi jullit yi nañu jàng école, nañu jàng français, nañu jàng allemand, nañu jàng espagnol, nañu jàng lépp, nañu jàng latin. mais rek jàng woowu bu mu tax ñu fàtte lan lañu. jullit bi dafa war a xam ni Sayyiduna Muhammad moom la war a topp, booy giddam. walakum fi rasulillahi uswatun hasana. uswa boobu ñu am ci yonent bi war koo roy, waaye damay faral di am gàcce lay am waxtu wu ne ci doomi jullit bi war a nekkub jullit, gëm yàlla, am Sayyiduna Muhammad, am saxaabaam yi, te buy wax ak yow te ci diggante ñaari jullit la juddoo màgge ci, buy wax ak yow mënta tudd Zubayr ibnul Awaam ci làmmiñam mu jub, mënta tudd Umar ibnul Xattaab mu jub, mënu laa waxal Talhatu Shahid, mënu laa waxal Mus'ab ibnu Umayr, mënul wax kenn ci tur ñooñu mu jub. waaye bu la tuddalee Dobzhac, mbaa mu tuddal la Descartes, mbaa mu tuddal la Carlyle, mbaa Spinoza, wala Staline, wala Karl Marx, wala Lénine, ku mu ci tudd dana ko waxin woo xam ni da nga yaakaar ni moom moo fent aw turam moo ko ngénte ndax daf koy mokkal lool. kon loolu gàcce la. te nag nañu xam ne ñun li ñu am ñooñu amuñu ko. su ko defee ñu góorgóorlu topp li ñu am, jéem a xam ne ay jullit lañu, te li ñu soxla lépp mu ngi ci biir diine ji Sayyidina Muhammad andi. àddinaa ngi ci, àllaxiraa ngi ci. nañ ko jàng. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su dee àddina nga bëgg jàngal, bu dee àllaxira nga bëgg jàngal, bu dee ñoom ñaar yëpp nga bëgg jàngal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.